bismillah. kon ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy bu dee ku bari ay jooy maanaam gone su fekkee dafa bari ay jooy daal li nga xamante ne incha allah des na ko saafara loolu gone gi bu fekkee ne dafa bari ay jooy nañu bind li takkal ko loolu mooy lan bismillahi rahmaani rahim yawma idin yattabi'una ad-da'iya laa iwaja lahu wa qasa'ati l-aswaatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsan asifati l-aasifatu laysa laha min dunillahi kaasifa afa min hadha al-hadisi ta'jabuuna wa tadhakuuna wala tabkuuna uskut warqut waskun ayyuha tiflu bi idnillahi ta'ala kama sakana arsu rrahmani bi idni rrahman wa lahu ma sakana fi lleyli wannahaari wa huwa as-sami'u al-alim uxruj musri'an fa innaka rajimun wa inna alayka la'nati ila yawmi ddin al-yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun iz yuxzikum an-nu'aasa amaanatan minhu wa yunazzilu alaykum mina as-samaa'i maa'an liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijsa as-shaytaani wa liyarbita ala quluubikum wa yusabbita bihi al-aqdaam wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. bu amee nopp buy metti wala mu bënn maanaam nopp ba bënn nañu wut weexub nen def ko ca weexub nen def ko ca wala ñu nooyal diwug ñor toqal ko ca. bu biiram di metti nañu ko bindal qaala firawnu wa ma rabbul alamin ba ci in kunta min as-saadiqin ak sóoratu tiin raxas ko mu naan ko. bu dee sawlal ñu di ko jox ndoxum naanaa mu di ko naan suba teel te mu bàyyi naan guddi te bala tëdd dem sawi. bu dee lekk suuf nañu ko bindal lii ci mburu mu lekk ko bismillahi rahmaani rahim fasbir sabran jamilan wasbir nafsaka ma allasina yad'una rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajhahu ya ayyuha allazina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. dañu di ko wutal ndawalu ganaar gu ndaw ñu di ko togg ba mu ñor xom mu di ko lekk loolu dana dindi xemmeem teefam ci suuf. dañu di ko wutal lu koy nandal lu mel ne lay dóor te di ko jox kudd gu ndaw ci lem mu di ko naan suba ngoon. buy feeñal te mu metti muy gone ko buy feeñal te mu metti nañuy jàng ayatul kursi fukk yoon ak liilaafi ñetti yoon naan liilaafi xoreysin ñu koy jàng ñetti yoon suba ngoon di ko tifli ca gémmiñ ga. dañu wut yuuru xar maanaam dañu wut yuuru xar akub lem akub dax jaxase ko di ko diw ca siiñ ma. dañu di ko dëbbal dugubi suuna te di ca saaf tuuti door ko soq dëbb ko def ca suukar xiiw ko mu di ko naan moom ndeyam. bu amee mbologaan nañuy nooyal ndox ak xorom di ca raxas gémmiñ ga wala nenneb ju ñu dëbb xooj ko mu di ko gàllaxndikoo wala muy gàllaxndikoo bineegar te di ko log ab diir door ko yàbbi. ku ab yax galen na jàng fatiha ak bismillahi majreha wala mujreha wa murseha inna rabbi la xafarun rahim ak lii laa fi tifli ko ci ndox jox ko mu naan. ku amee estomac na wut meewum gàtt nooyal ko def ca tuuti xorom polle ak suukar di ko naan suba ngoon te muy wattandiku lu niin ak yu forox yépp. ku boppam di metti
na nga teg sa loxo ca bopp ba wax li tifli ko ci bismillahi xayril lasmaai bismillahi rabbil ardi wassamaa'i bismillahi barakatun wa shifaa'un bismillahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim ñetti yoon allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi kamiskaatin fiha misbahun al misbahu fi zujaaja ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyyah yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaa'u wa yadribu llahu lamsaala linnaasi wallahu bi kulli shay'in alim fi buyutin azina allahu an turfa'a irtafi ayyuha alwaja'u bila hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim benn yoon teg ca law anzalna hadha al-qur'ana ba ca wa huwa al-azizul hakim moom it benn yoon ko wannen nañuy jàng ñaari bayit yi suba ngoon di ko ca tefli mi ngi nii yaa naazirayya bi yaqubin u'aysukuma mimma sta'aza bihi ismassahu al-kamadu qamiisu yuusufa is jaa al-basiiru bihi bi haqqi yuusufa ishab ayyuha ramadu dañu bindal ko lii saafara mu di ko raxase bët ya bismillahi rahmaani rahim ishabu bi xamiisi haza fa alquhu ala wajhi abi yaati basiran bi iznillahi wa huwa samiul alim qul huwa lillazina amanu hudan wa shifaa'un allazi xalaqa sab'a samaawatin tibaaqan ma tara fi xalqi rahmani min tafawutin farji al-basara hal tara min futurin summa arji al-basara karratayni yanqalib ilayka al-basaru xaasi'an wa huwa hasiirun allahu nuuru samawati wal ardi ba ca alimun teg ci lii ayyuha ramadu al-marmuudu al-mutamassiku bi uruqi ra'si azamtu alayka bi tawreeti Muusa wa injili Isa wa zabura Daawuda wa furqaani sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa alayhim wa sallam sallallahu taala alayhi wa alayhim wa sallam laqad kunta fi ghaflatin min haadha fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim aqsamtu alayka ayyuha ramadu almarmuudu almutamassiku bi uruqi rasi uxruj min ayni almusaabi axrajtuka bi tawreeti muusa wa injili isa wa zaburi daawuda wa furqaani sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam fa sayakfikahum allahu wa samiul alim kataba allahu la aghlibanna ana wa rusuliya inna allaha qawiyyun azizun laa ilaha illa allahu imaanan wa istislaaman walhamdulillahi ibdaalan wa inaaman wallahu akbaru ikbaaran wa i'zaaman la xalqu samaawaati wal ardi akbar min xalqi naasi walaakinna aksara naasi laa ya'lamuun ñu bindal ko loolu saafara mu di ko raxase bët ya te ñu bindal ko lii mu def ko téere bopp mi ngi nii bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahad inna fil aynayni ramat ihmiraaran fi bayaadin xasbiyallahu samad yaa ilahi bi'tiraafi bi'tizalik an walat aafi ayni yaa ilahi wakfini sarra ramat laysa lillahi sharikun wala kufuwan ahad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad allahu yaglibu kulla gaalibin wala yafuutu allaha ahadun fa sayakfikahum allahu wa samiul alim kuy bari na sotti ndox mu sedd ca doq ga te jaaxaan dañu bindal ko laaya ji ci jëba mi ngi ni li kulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun ku soj nu suuroo saxarus laaj te di ko sarax ni ko bu baax ku bañam di metti nay suuroo ku kuraay wala mu dëbbu fuddan jaxase ko lem tay ko ca wala mu bind lii ci mburu sàqami ko maanaam sàqami ko nag ca bañ bay metti ba mu mokk mu yàbbi ko sànni ko ab dawkat maanaam mu yàbbi ko sànni ko ab dawkat waaw maanaam ku bañam di metti nay suuroo kuraay wala mu dëbbu fuddan jaxase ko lem tay ko ca wala mu bind lii nga xam ne moom la ñuy bëgg a wax ci mburu
sàqami ko ca bëñ bay metti ba mu mokk mu yàbbi ko sànni ko ab dawkat waxoon nañ leen ko mooy ab xaj rek loolu nag mi ngi nii mooy alam tara ila lazina xaraju min diyarihim wa hum ulufun ahzaral mawti fa qaala lahumullahu mooto kon mooto gi ñett yoon la koy wax la koy def la koy bind wala mu nooyal bineegar def ca xorom gàllax ndi kooko ku amee borom bopp nañu ko bindal lii saafara mu di ko naan saaru faatiha ak allahu nuuru samawati wal ardi ba ca anturfaha tegtali irtafi ayyuhal waja'u bi isnillahi taala ajalan azamtu alayka bi alfi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim bi tawreeti Muusa wa injiili Isa wa zabuuri Daawuda wa furqaani sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam bismillahi xayril asmaai bismillahi rabbil ardi wassamaa'i bismillahi barakatun wa sifaa'un benn yoon bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim boobu ñetti yoon salaamun qawlan min rabbin rahim ñetti yoon salaamun ala Muusa wa Haaruna ñetti yoon salaamun ala Nuuhin fil aalamiina ñetti yoon salaamun ala Ibrahima ñetti yoon salaamun ala ali Yaasiin ñetti yoon salaamun hiya hattaa matla'il fajri ñetti yoon salaamun aleykum tibtum fadxuluha xaalidiina ñetti yoon wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin ñetti yoon wallahu yaasimuka min annaas ñetti yoon fa manna allahu alayna wa waqina azaba samumi ñetti yoon wa yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun wa ma huwa illa zikrun lil aalamiin ñetti yoon ak falaqi ak naas lu ci ne benn yoon ak laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabiyil ummi al habibil mahbubi shaafil alali wa mufarrijil kurubi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim tasliman kon ñu yemale foofu dars bi incha allah ba suba ñu ñëw continuer ci li nga xam ne moom moo ci topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu